la raison revient d'abord ci ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi. ñu ouvrir des portes de dialogue pour xool comment faire pour régler cette situation là parce que metti na ci Ousmane Sonko metti na ci ay mbokkam metti na ci mu àndal mais ñun Sénégalais yi nga xam ne on est en train de regarder ce spectacle là ñaan ma ko yàlla bis bu àggee ci yenn yi ba jëye am ci ñun ñëpp on va payer les pots. ñaanuma ko yàlla bis bu àggee ci yenn yi ba jëye am ci ñun ñëpp on va payer les pots cassés di kàddu yi kii di Moustapha Diop Walfu defal ñu ay njàngat yu am solo ci vidéo yi ci ay points yu wuute ci mbirum Ousmane Sonko état du Sénégal ak li ci am lépp ak parti bii di Pastef muy ay points yu am solo nag yoo xamante ne bii yu mat a bàyyi xel la kon ñu bokk ko seetaan. ñu ne la grève de la faim Salma déjà arme de lutte forme de lutte la boo xam ne am na sax ñu ne depuis le Moyen Âge ay grève de la faim ñi ngi am grève de la faim contrairement ak ñu bari lu ñuy wax grève de la faim c'est pas suicidaire ñi def grève de la faim defuñu ko pour dañoo bëgg a xaru dañ koo def parce que dañuy toll ci benn moment boo xam ne amatuñ benn moyen bu exprimer wu lu dul xiifal sa bopp te grève de la faim beesul ci àdduna bi beesul ci Sénégal nee naa la am na benn artiste wala benn homme de culture ukrainien boo xam ne en 2018 ñi ngi koy woowee Oleg Sentsov def na 3 mois de grève de la faim pourquoi parce que dafa doon naqarlu ay prisonniers politiques ukrainiens yu ñu jàppoon tee leen ci Russie te loo kooku mooy yi ñu ci xam ne moom la ci mujjee soo demee en 1909 1913 dañ naan la ci Angleterre plus précisément Royaume-Uni plus précisément Irlande du Nord am na fa ay soldats yoo xam ne dañ leen a jàppoon tëj leen ci kaso ñu def grève de la faim pendant ay semaines yu bëree bëri ñu ne ñooñu sax mujj na am na ci ñoo xam ne grève de la faim googu ci la ñàkk seen bakkan soldats yooyu ki gën a siiwal grève de la faim à travers le monde mooy Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi ñenn ñi dañ ko tudde woon koor parce que nit la wax koo xam ne da doon woor lu bëri moo tax sax ñu naan grève de la faim dafa am ay tendances religieuses parce que dafa jege koor Mahatma Gandhi grève de la faim na plusieurs fois ci dundam 1981 wax naa la Irlande du Nord la fa xewoon Guantanamo jàpp nañ fa ay soldats ay jihadistes ñu tudd ay jihadistes tëj leen fa américains yi tëj leen fa ñoom d'accorduñ ci ni nga xam ne noonu la ñu fa teewee grève de la faim la ñu def ba am ci ñoom ñoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan soo demee en 2017 Palestine am na ay jullit ñoo xam ne dañ leen a jàpp foofu ci Palestine ñu def grève de la faim tolloon nañ ci 800 personnes yu nekkoon ay prisonniers palestiniens yu israéliens yi jàpp ki ci gënoon a siiw mooy Marwan Barbouti nga xam ne moom mëne woon cette grève de la faim là nga xam ne pendant plusieurs semaines lañ ko def 1990 fii ci Sénégal kii mi ngi koy fàttali bëri ki démb Alioune Tine Abdoulaye Wade Landing Savané Cheikh Tidiane Sy Habib Sy def nañ grève de la faim fii bu ñu leen jàppee tëj leen ci prison yi ba ñoom Alioune Tine nee na ñoom ñoo saisir à l'époque Abdou Diouf mu libéré leen Karim Wade def na grève de la faim fii pendant 3 jours Serigne Sidi Mokhtar Mbacké xalif général des Mourides à l'époque yàlla yokk leeram moom moo yónnee ci moom ne ko na bàyyi grève de la faim bi Nelson Mandela def na grève de la faim 1991 donc grève de la faim nekkul loo xam ne dafa bees ci forme de lutte il faut arrêter de dire aux Sénégalais Ousmane Sonko amul droit def grève de la faim nangam grève de la faim baaxul yàgg na ci àdduna te forme de lutte la boo xam ne ñëpp ñi nga xam ne dem nañ ba ñu teg leen loo xam ne amatuñ beneen moyen pour exprimer wu noonu lañ ko def am na sax ay chercheurs yu ne grève de la faim li tax mu am solo ci mouvement yu mel nii mooy ki koy def dafa lay offrir benn forme de négociation porte de négociation parce que kii grève de la faim li mu soxla mooy ku ko déglu ku wax ak moom soo ko dégloo wax ak moom mu exprimer wu par rapport à ça mën nañ régler cette histoire te noonu la Abdou Diouf demoon ak ñoo Ablaye Wade yaa ngi koy wax sànq Alioune Tine di ko fàttali mais effectivement grève loolu moo tax Sénégal ñu mel noonu baax fi parce que ñoo dañuy participer ci li ñuy wax l'équilibre de la société à chaque fois Sénégal toll ci moment boo xam ne imaginez Ablaye Wade nekk en grève de la faim ñuy toog di ko xool ba jëyee dal ko ci fan la Sénégal doon jëm époque boobu imaginez tey fii ñu nekk nii Ousmane Sonko nekk en grève de la faim nga dégg ñu ne la il est en réanimation ñu toog di ko xool ba malheur fekk ko ca jëye fekk ko fa fan la Sénégal jëm
waxuma en termes d'image parce que l'image du Sénégal sur l'international moom c'est cassé comme pas possible, c'est écorné comme dit Cheikh Tidiane. Mais tey ce que Ousmane Sonko représente pour des centaines de milliers de jeunes Sénégalais yi nga xam ne espoir bi ma doon wax sànq ne moo tax ñu bari dugg ci géej gi ñàkk seen bakkan ce désespoir là am na ñu bari ci ñoom ñoo xam ne dañu yaakaar ne cet espoir ci Ousmane Sonko la nekk. espoir boobu su deewee parce que gisatuñu Ousmane Sonko mais jéye lay jural Sénégal. loolu moo tax ma ne la moment yi toll noonu. il faut que la raison revienne d'abord ci ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi. ñu ouvrir des portes de dialogue pour xool comment faire pour régler cette situation là parce que metti na ci Ousmane Sonko metti na ci ay mbokkam metti na ci mu àndal mais ñun Sénégalais yi nga xam ne on est en train de regarder ce spectacle là. ñaan ma ko yàlla bis bu àggee ci yenn yi ba jëye am ci ñun ñëpp on va payer les pots cassés. est-ce que amul par exemple comme Abdoulaye Wade Serigne Saliou la. Karim Wade xam nga est-ce que amul tey jii koo xam ne tam mën na jël relais bi ñëw. vraiment ñëw ne Sonko arrêté dem ci mais loolu du jeex ci Sénégal. te du fi mës a jeex mais li nga xam ne mooy la différence époque boobu mooy époque boobu dañu nekkoon si réew moo xam ne Abdoulaye Wade Abdou Diouf le contentieux lu mu metti. amuloon animosité entre les deux. C'était justement de l'adversité politique. Ce qui faisait que Abdou Diouf même bu daan jàpp. Ablaye Wade la justice jàpp ko ñu téye ko Ablaye Wade daana am occasion ku ko bëgg a gis ko ku ko bëgg a wax ak moom. Cheikh Tidiane nan nga mënee comprendre là je mets Ousmane Sonko de côté je prends juste l'exemple de Cheikh Bara Ndiaye ñu ne la Cheikh Bara Ndiaye dafa grève de la faim il est en réanimation nanguwul lekk nanguwul naan nanguwul ñu defal ko ay soins. ñu ne la Serigne Abdou Samad Mbacké c'est le cousin du khalife général des Mourides Serigne Souhaïbou Mbacké doomu Serigne Touba moo ko jur donc Serigne Touba direct la. départ Touba yor café gu tàng ak tàndarma ak lépp loo xam ne moom nee na gëm na ne Cheikh Bara ak ni mu ko gëmee ni mu gëmee Sëñ Touba su ñëwee gisee ak moom su ne koo lekkal mu lekk mu ñëw bëgg a gis Cheikh Bara ñu ne ko doo gis. c'est grave. Quoi? Oui ça s'est passé ici à l'hôpital principal wax nañ ko fii keroog. comme yaay Pape Abdoulaye Touré wax na lu même noonu. or nit ki nekk ci moment wu grève de la faim dafa soxla baatu autorité boo xam ne bu ñëwee wax ak moom mu dégg parce que réew mii di Sénégal nag Cheikh Tidiane amu fi kenn koo xam ne amul nit koo xam ne mën na ñëw ne la bàyyil nga bàyyi. loolu moom mooy charme Sénégal Ousmane Sonko mii ñuy waxtaane bul fàtte ne en 2021 bi mu génnee garde à vue fekk na xale yi ñi ngi taal mbedd mi di taal nu ñu koy waxee sax magasin yi di attaquer la gendarmerie de Colobane coow li nekk fu ne bañ doon wax ne suñu demee palais jëlee fa Ablaye Wade bi Ousmane Sonko génnee prise garde à vue lan la wax daf ne bu kenn dem di attaquer ji quoi que ce soit ñu ne ko lu tax mu ne Serigne Mountakha Mbacké moo leen ñaan ne nañu bàyyi te moom Serigne Mountakha du ko ñaan da koy ndigal loolu moo tax ils ont reculé ñu bàyyi moo tax ñoom Ousmane Sonko bi ñu demee seeti Serigne Mountakha quelques mois après Serigne Mountakha wax leen ne man maa leen ameel bor. moo ko wax ci làmmiñam ñëpp di ko dégg. donc moo tax ma la Sénégal amu fi ku fi yeewoo te amul koo xam ne yow njaboot gi nga dëkk sax di nga gis koo ci xam ne dañ naan kii kenn mënulu ko dara. mais am na ci koo xam ne ci kër gi su ñëwee ne ko bàyyil mu bàyyi. Abdou Diouf ci boppam moom moo bind. ne bu mu nekkee président de la République du Sénégal avant muy remplacer Senghor bi Senghor dem Senghor daf ko conseillé ne ko dama lay jox ñaari conseil Touba ak Tivaouane bu fa di gëj del dem di leen seeti souvent ak loo mënti joteek ñoom ak lu contentieux bi mënti metti lu ñu soxla jox leen Abdou Diouf bind na ko beneen bi Abdou Diouf jàkkaarloo na ak Serigne Abdou Lahad Mbacké di ko wax boobu Abdou Diouf dafa bindoon benn livre benn mémoire bu nekk étudiant am lu mu ci wax ci Serigne Seck nangam ak naam comme ni ñuy def léegi nii rek bi mu nekkee président de la République il est allé voir Serigne Abdou Lahad di ko waxaat lu mel noonu di ko bëgg ko expliquer Serigne Abdou Lahad daf ko wax ne ko Abdou Diouf étudiant intéressé wu ma li ma intéressé mooy Abdou Diouf président de la République du Sénégal li ma lay jugé mooy li nga def en tant que président pour wax la Salma la relation bi nga xam ne moom moo amoon entre kilifa diine bu mel ne Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh Serigne Abdou Lahad Mbacké Serigne Falilou ak Serigne Babacar ak ñeneen ci réew mi yi nga xamoon moom lañ amoon ak le pouvoir politique ce qui faisait que lu mu metti pouvoir politique dafa leen doon sagal dafa naa saa njóogu laa dégg mu wax ko benn jour te dafa am solo mooy le pouvoir politique dafa war di sagal Serigne bi lan mooy bu mettee ba mu metti comme li daloon Walfadjri ñu dem seeti sëñ Mountakha jooy ko mbir ne ko ñun lii moo ñu naqari mu ne dinaa ci jéem lu ma man
xam nga lan mooy di ko sagal mooy le pouvoir mooy dégg kàddoom googu mu bàyyi li mu jàppoon ñu ne bi sëñ Mountakha waxee kat déglu nañ ko mais buñ ne laa jàpp nañ Karim Wade yóbbu ci kaso bi ay xalif ñaan Macky Sall ne du ko def loolu presse bi bind na ko fi ñu ne la jàpp nañ Khalifa Sall def ci kaso bi ay xalif ñaan mu promettre leen ba pare ne du ko def mais à force de voir ça finalement mooy jur lii nga xam ne moom ngay gis ci réseaux sociaux yi partout ñu koy bind ñu naan sëriñ si duñu wax mais sëriñ si dañuy wax ci biir dañuy wax ci biti l'essentiel mooy est-ce que ñi ñuy waxal ñi ngi leen di dégg c'est regrettable xam nga conséquences yu doy waar yooyu ngay wax ci kii grève de la faim lay dal mais man damay wax souvent que ni nañu bàyyi xel kan mooy grève de la faim xam nga ni gouvernement bi di waxee di jëm ci Ousmane Sonko yenn médias yi di waxee di jëm ci Ousmane Sonko fàtte nañ ne du Ousmane Sonko la ñuy waxal mais il parle au moins à 700 000 Sénégalais yoo xam ne en 2019 moom lañ voteel 700 000 2019 moom lañ voteel te xëy na ëpp na ko parce que diggante 2019 ak tey 2000 ñaata lañ nekk 23 le Ousmane Sonko ak ñi mu àndal dañoo yokk mais wàññeeku wuñ donc quelqu'un comme ça booy wax jëme ci moom da nga koy man dama jàpp da nga ko war a jox gëdd gi muy moom gëdd gi mu moom mooy c'est le chef incontesté de l'opposition ñi fi nekk di politique moo ci ëpp mbooloo soo ko respecté wul moom nga respecté mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo koy topp et loolu mooy def la différence entre pouvoir yi nga xam ne moom nga daan gis ak pouvoir yi fi nekk léegi pouvoir yu Diouf dama ne la lu mu daan metti seen diggante ak Abdoulaye Wade daan nañ ko xalab daan nañ ko traité lu nekk mais bu campagne électorale jeexee ak yooyu ba pare mais le respect bi ñu ameel un chef de l'opposition dañ ko ameel te loolu le président Macky Sall loolu la bëggoon moo taxoon mu ne Sénégal dañ fi war a voter un statut du chef de l'opposition et un statut de l'opposition mais dans les faits li ngay gis wax nga ko sànq sooy dégg le gouvernement imaginez doomu aadama comme yow ñu ne la c'est le maire d'une ville comme Ziguinchor ça veut dire que ni cette ville là au moins ñu bari ci moom lañ dépendre ñu ne la bokk na fi élection présidentielle dajale na su ma juumul au moins 700 000 voix. jël troisième. oui jël troisième am na lu mu représenté ci réew mi. kooku grève de la faim tout ce que tu trouves à dire. mooy taxaw naan ndekki na démb ak añ na gannaaw subaak goûté na démb ci ngoon mais c'est dit non mais c'est très simple. jërul ñuy wër di wëraat mooy. élection présidentielle 2024 la ñu jëm muy yow di man di ñu toog fii di adversaire u Ousmane Sonko di ñuy seetaan ñëpp xam nañ ne bu Ousmane Sonko bokkee ci élection yi Macky Sall bokk ci balay midi ñu régler carte yi. au premier ñëpp xam nañ ne su ci Ousmane Sonko bokkee Macky Sall bokk ci Macky Sall mënu ko gagner au premier tour te ñoom xalaatuñ ñi nga xam ne ñoo yor pouvoir bi actuellement xalaatuñ ci seen àdduna Ousmane Sonko di leen remplacer à la tête de l'État du Sénégal. Pourquoi pourquoi non mais parce que dañu dem à un degré d'animosité boobu ba pare boo xam ne àgg na foo xam ne ñoom dañu yaakaar ne. su leen Ousmane Sonko remplacer li muy njëkk a def mooy jël yat di leen ko dóor. Est-ce que c'est pas le discours d'Ousmane Sonko Moustapha? peut-être le discours de Ousmane Sonko a contribué à ça mais man Ousmane Sonko dafa wax lu am solo bi muy wax ak Pierre-Edouard Faye à Ziguinchor. Et les gens j'ai l'impression que duñu déglu. dafa wax Pierre-Edouard ne ko Macky Sall ñu war a moytu dëgg mooy ñi naan ko na dem ci jàmm ñoom bu ñu ko remplacer il ne lui arrivera absolument rien du tout wax na ko te loolu moom ngay dégg gaañ di ko wax te loolu moom mu ne li mu gëm mooy moom nekkul di fayantoo mais bu jëloon nguuru Sénégal li nga xam ne moo mënta ñàkk te mënta bañ am mooy la reddition des comptes là ça je l'ai écouté li tax ma gëm ne loolu muy wax am na Cheikh Tidiane président yi nga xam te loolu Machiavel ci boppam moo ko jàngal ñi politique képp koo xam ne yaa ngi tong nit pour mu yëg ci kaw sa daanu ngay préparé soo demee Mauritanie gii seen président bi fa nekk mais ka ko remplace président bi mu remplace kooko ko préparé jox ko nguur gi ba mu jëlee nguur gi lu mu ko njëkk a def kaso la ko yóbbu non Farba Senghor sax du ci dara mais Macky Sall moo ci boppam doy na boppam exemple lu ko Abdoulaye Wade defalul si Macky Sall c'est grâce à Abdoulaye Wade bi mu nekkee président dafa tee doomu Abdoulaye Wade dem kaso wala déet voilà politique la et puis il faut faire très moo tax Cheikh Tidiane Gadio dafa doon wax benn affaire bu nekkee ministre affaires étrangères non après bi mu jógee affaires dafa doon wax ne nañuy fexe di rassurer sur les chefs d'État africains pour leur dire que ni après le pouvoir il y a une vie après le pouvoir la vie d'un chef d'État africain c'est pas forcément la prison mais loolu Cheikh Tidiane lenn rek moo leen koy may mooy di yor di sellal di respecter li nga xam ne moom la yor mais boo yoree réew ku yëkkati loxoom
nga dóor ku wax lu la neexul nga dóor ku bind ci Facebook nga tëj ku wax ci rajo nga tëj ku wax ci télé nga tëj mais c'est normal nga yaakaar ne bis boo pertee nguur gi loolu dalay dal. Or le président Macky Sall man gëm naa ne tey bu jóge woon ci pouvoir bi tey soo liggéey dina doxi soxlaam mais ñi nga xam ne ñoo narut a doxi seen soxla mooy beaucoup de gens qui sont autour de te dafa benn affaire Salma ñu daaneel ci loolu mooy képp ku yaakaar ne parce que le PASTEF est dissous Ousmane Sonko est en prison que li ñuy woowee seen projet c'est fini mooy réere nga mbir histoire politique gu Sénégal nee naa la Ablaye Wade dem na prison plusieurs fois nekk na président Sénégal Nelson Mandela yaa ko fi tudd sànq dem na prison bi muy dem prison am na xale yu jigéen yoo xam ne juddoowuñu juddu nañ fi màgg fi sëy fi ba am fiy doom Nelson Mandela nekk di génn prison nekk président Afrique du Sud Recep Tayyip Erdogan mi nga xam ne moom mooy président wu Turquie gii Recep Tayyip Erdogan dafa dem élection municipale ca Turquie gagné nekk maire Istanbul nekk Ousmane Sonko boo xam ne dafa am doole son discours commencé di yëkkati les Turcs ñuy ànd ak moom xam nga lan lañ ko toppee dañu ñëw ne Recep Tayyip Erdogan dafa lire benn poème boo xam ne c'est trop nationalité nangam ñu jàpp ko tëj ko kaso ay weer nangu mairie bi nga xam ne moom la yore woon mu jóge prison créer beneen parti bu tudd AKP dem élection gagné ko mais mënul nekk président pourquoi mënul nekk premier ministre pourquoi parce que dañ ko interdiroon mu exercer ay fonctions publiques mu jël benn waaye bu tudd Abdallah Gül mi mu doon àndal kooku moo nekk premier ministre Recep Tayyip Erdogan boobu Salma tey mooy président wu non mais je dis Pastef oui je dis Pastef pourquoi je devrais dire ex-Pastef dafa am benn journaliste français bu ñu jàppoon Syrie otage bi mu fa jógee mu bind benn livre mu am benn débat bu ñu doon def en France ñu ko doon wax ne ko journalistes français yi dañuy wax très souvent ne waruñoo wax état islamique xam nga l'organisation de l'état islamique c'est une organisation terroriste interdite à travers le monde ñu ne journalistes français yi pourquoi ñu war a wax organisation de l'état islamique c'est pas un état mu ne mais c'est de la fumisterie c'est pas mon problème ça s'appelle état islamique je l'appelle état islamique ce parti là s'appelle Pastef moi je l'appelle Pastef point final. jërëjëf Moustapha kàddu yi am na solo nga jàngat ci ay points yu am solo yoo xamante ne bi yu mat a bàyyi xel la bi ci njëkk rek di fi Sénégal toll fi mu ne nii ak diggante état du Sénégal ak kii di Ousmane Sonko seeni mbir fi mu toll ak ñàkk am yërmande gi wala boog ñàkk xam dayob doomu aadama wala boog ñàkk xam bakkan ni mu toll nga def ci njàngat yu am solo kii di Ousmane Sonko xiifal bi muy def njëkk ko fee def nga wax ñu ñi ko jotagun a def ci dëkk yiñ ko def ak nañ ko doon defee ak ki ci gën a siiw yooyu yëpp nga fàttali ñu ko waaye it fii ci biir Sénégal ñi ko fi def ak fañ ci jaar ak fi ñu jaar ak politique bañ koy def jamono ba ñu tombeeloon ak ñañu tombeeloon ci ay président lim nga ci Senghor yam lim ci Abdou Diouf lim ci Abdoulaye Wade waaye it kilifa diine yeen tombeeloon ña daan def xiifal di grève de la faim muy ñu suyee ci ay rôle yu am solo waaye it boo ko xoolee ak jamono bi ñi Ousmane Sonko taseel waaye it nga gis ci différence bu bëree différence boobu it kenn ku ci nekk war a laaj sa bopp ba xam ban responsable nga ci am muy lu am solo waaye it nga teg ci ay njàngat yu am solo poñ yoo xamante ne bi daal vraiment vidéo bi amal nañu njariñ bu baax a baax kon dañ leen di jox dig daje ci beneen vidéo